wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi asalaamaaleykum noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar mbokk yi ñu ngi fii ci barab boo xam ne nii ku dëkk Touba miin nga ko boo ko xamul it dégg nga ko muy Tokor ba Tokor bu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma yaakaar naa ne école bi bëri na ñoo xam ne jaar nañ fi Tokor bi it xam ngeen ne barab la bopp bu nawet jotee kenn daawu fi jaar ndox mi gis nañ nam daan mel image yi nga xam ne nii noonu la meloon bu njëkk Touba ca kanam door fi liggéey bu am solo liggéey boobu nag bi màggal gi jotee yenn yi mënta woon yegg dañu ko arrêté woon màggal gi nag jàll na dellusiwaat nañ ci liggéey bi ngir wan leen rek fi nga xam ne fa la ñu toll dañoo njëkk ci Tokor bi nag fekk nañ fi ingénieur bi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak équipe am dañuy dem mu présenté ñu équipe am wax ñu fii li ñu fi nam ma def ak lii nga xam ne tàmbale nañ ko fi déjà. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw man la Mohamed Socé. waaw je suis hydrogéologue de formation je suis un ancien de l'ONAS laa nekkoon waaw SONES d'abord bi SONES jeexee en 96 ñuy teg ONAS man ñu yóbbu ma volet assainissement bon ma nekk ONAS nekk directeur dans beaucoup de régions bon j'ai fait les régions centre Kaolack Fatick Kaffrine ak Diourbel bi j'ai fait la région nord Saint-Louis Louga ak Matam j'ai fait Dakar waaw Dakar laa décroché dama décroché nag sëñ Abibou woote ma ne lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi ñëw jaayante si ni ñëpp def. fi ñu toll ni nag ñu ngi fii ci Tokor gi am na xëy na yeneen gox yoo xam ne am nañ fa luñ fa war a def mais li ci ëpp ci ñun ñu ngi koy def fii ci Tokor gi. ci Tokor gi nag comme ni ko sëñ bi waxee léegi ni mu doon mel nit ñi xam nañ ko parce que wax nañ ñu ko même bu ñu ko fekkee wax nañ ñu ko léegi nag bi ñu paree ñu war fi def benn ouvrage nga xam ne ndox yi fi nekk yëpp moo koy collecté. léegi nag liggéey bu xaw a métti la nga xam ne dafa am plusieurs spécialités ñoo xam ne ay ñu spécialisé wu ci hydrologie am na fi y a des topographes en la personne de Badiane nga xam ne yor na Tokor gi mais yor na aussi yoonu Daaru di ànd ak Maam Thierno ak liggéey nag yu mel nii dafa bëri. yoo xam ne ay gàllankoor yoo xam ne hygiène ak sécurité yaakaar naa ne ñi nga xam ne ci dara ci lañ jël Alioune Guèye mu nekk fii yor hygiène et sécurité léegi nag pour liggéey ñu affecté ñu koo xam ne moom moo yore lépp loo xam ne moo jëm ci terrassement mooy fay mu yore tractopelle bi nga xam ne bu Touba ci kanam la. léegi nag am na keneen koo xam ne dafa génn nga xam ne vraiment c'est le responsable des travaux mi Momar Diop moom léegi la am lu ko urgence Ndar donc ñun ñëpp ñoo fi nekk ku nekk ak say spécialité fi ñu taxaw nii mooy ouvrage bi nga xam ne mooy radier submersible bi ñu war a def pour ndox mi daan taa fii mu bañ fa tee taa wala bi fa daan taa nawet ba nawet bi jeex ba teg juróomi weer dégg naa ndox mi di fi nekk léegi bu tawati bu defee ñett wala ñeenti waxtu lu mu ca gën a bëri ndox mi dem pour loolu nag rajo bi dafa nekk rajo boo xam ne dañ ko prévoiroon mu nekk 80 centimètres de large sur 80 de profondeur mais biñ ko xoolaatee xam ne loolu xëy na war na tuuti pour mën a jël ndox mi ñu def ko ñaari canaux de 60 mu nekk 120 au lieu de 80. ak benn voile boo xam ne voile de 30 la donc boo ko boolee presque large bi war a nekk ay 150 mètres de large nga xam ne ndox mi jógee ci càmmooy day ñëw wàcc ndox mi jógee ndeyjoor ñëw wàcc ci benn fii ñu teg ko conduite bi def na 1 kilomètre 1121 mètres linéaires conduite bi mu war a dem raccordé wu ci regard bi nga xam ne mu ngi ci station Daaru ci regardu ONAS bi loolu yëpp gas nañ ko sul nañ ko ci 1121 200 mètres moo ci des yoo xam ne sulaguñ ko donc nous pouvons dire que yegg nañ au moins à 90% des travaux
voilà léegi nag li ci des léegi nga gis ñu fekk ñu fa mooy regard yi nga xam ne mën nañu tuddee les regards de visite nga xam ne day tax ñu mën a saytu réseau bi alors regard yooyu aussi tàmbali nañ ko loolu di ko def dem nañ dinañ ci am lu bëgg a mat 40 regards yoo xam ne dinañ ko def te loolu yëpp fas nañ ko yéene def ci diir boo xam ne diir bu peut-être bu raisonnable la li ñu ci ëppal importance nag ñun xëy na du quantité bi mais suñu liggéey li ñu ci ëppal importance ak équipe bi ma àndal mooy qualité ñun waa qualité dañuy liggéey ouvrage yoo xam ne fii ba 50 ans nit waru ko laalaat kenn du ko laal loolu moo tax gaawtuwuñ ci voilà parce que nous suñu credo mooy les délais et la qualité voilà moo tax regard yi nga xam ne xóot nañ ñu def ko 1,50 m intérieur ak voile de 20 2 fois voile de 20 muy 40 ça fait 90 mètres 90 de part et d'autre donc 1,90 m mooy nekk largeur regard bi ak 1,50 m bon boo xam ne regard yi nga xam ne xaw nañ gàtt nag moom mun nañ ko yemale ba 1,20 m donc minimum te 1,20 m mooy regard yi nga xam ne moo gën a yaatu standard ñun dañu regard yi gën a tuuti sax mën na nekk 80 mais pour que liggéey bi gën a yomb saytu bi gën a yomb buñ paree ñoom def nañ ni regard bu nga xam ne moo ci gën a tuuti na nekk 1,20 m yi nga xam ne ñoo ci gën a rëy nekk 1,50 m. parce que liggéey souvent kuy liggéey lu mel noonu sa poche ngay xool parce que boo ko yokkee béton bi dana yokku ciment dana yokku fer dana yokku mais Touba Ca Kanam nee na xoolu loolu lim xool mooy lu baax la gën kon nag moom ci boppam loolu moo tax mu jóg ne seetal leen ma lu gën ngeen defal ma ko. waaw déggu Daxaar bi ñu ñëwee ànd nañoo ngañ ki nga xam ne mooy ICP bi ñu def tour bon ma ziyaare waale sëñ bi sëñ Abibou ak sëñ Cheikh Abdou parce que ñoom ñoo ma boole woon ak ngañ ne ma wëral ak moom nga seet li nga xam ne mooy assainissement ci dëkk bi ak nan lañ ci mën a saytu. bi ñëwee dem nañ dégg Daxaar ak beneen tata boo xam ne ba tey mu ngi nekk ci Gédé yooyu yëpp mëbatoon nañ Touba Ca Kanam prévoir na récupérer ko ñëw raccordé ko ci réseau bii ñuy def nga xam ne foofu aussi comme ni ñu réglé problème mu tokkoor gi dina réglé waale problème mu tata yi nekk ci Gédé yëpp. léegi maa ngi ci waxtaan ak topographe bi nga xam ne man bi ma ñëwee ba léegi man moom lay àndal wala muy Bayaan bon defoon na déjà études yooyu léegi nag les études sont disponibles li ci des ñu déglu ñi nga xam ne ñooy yor ñooy ndey mbili ci muy Touba Ca Kanam alors luñ ci wax rek ñu defal leen ko. léegi ki nga xam ne moo war a posé si yi déggoo nañoo ak moom ñëw na fi waxtaan na ñun nan lañ koy defee parce que bëgguñ batterie grise boo xam ne da nga ci def ñetti fan oto ji ci yéeg muy naan kërëj nga di ko dégg dañ dégg batterie grise boo xam ne comme li ma la wax rek à long terme quel que soit le poids du véhicule ak poids nu mu diis bu ci yéegee doo dégg yëngu voilà loolu moo ñu tax a jóg moo tax nag duñ ci yàkkamti dara nañ dem rek qualité ñëw. wajalilaayi maskani Tuubaa baat misras mi abijaayi xayri man abaat